salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar leen baalu xaq ñaan borom bi subhaanahu wa taala boo leen jégal tey dañu am aaya alquran borom bi subhaanahu wa taala di wax ne wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa wa alamu anna allaha shadidu al-iqaab sadaqa allahu al-azim surat al-anfal borom bi subhaanahu wa taala mu ne nañu maytu leen fitna ndax fitna bu ñëwee du yam ci ña ko sooke woon rek ñaar mën nañ ko def wala benn wala ñaar wala ñett bu ñëwee mën naa laafaale aw dëkk tax mu ne nañu ko maytu ba noppi ne te ngeen xam ni yàlla ku taruk mbugal la aaya bi mu ngi ci suratul anfal bu ko defee fitna mbokk yi lu mata maytu la sigam borom bi subhanahu wa taala bi ñuy bind moom moo ñu ci antu waxuma la ak ñun ñi nga xamante ne ñooy dund ci aalam bi nga xam ne bu ñëwee ci suñu kaw lay këpp kon ñun ban taxawaay lañu war a am ba tax na ñu ngi jëm ci ay élection ci dimanche ak jàmm incha allah surtout jeunesse bi ñu maytu fitna ak i ërti ak i xeex yooyu amul njariñ amul lenn ci àdduna lu jar xuloog doomu aadama waxuma la ak di xeex buy tuur de rek lu dul xeex pour sa diine xeex pour sàmm sa diine wala xeex pour défendre say valeur fa kooku sax dóorante yeggu ca diine rek la xeex joxe deret wala tuur deret fu ut ci diine rek lañ ko sàkkoo ci jullit bi bu dul loolu amu ci droit wala muy défendre boppam bu ko defee boo dee jëm ci politique nga ne da nga amul leader yow xam nga ni li koy fal du xeex ci mbedd mi du dóorante jaas yi du sànnante xeer da ngay dem ci urne ba boo demee nga woteel ko après nga dem ñibbi bu fekkee ne da ngay woote gi ngay woote sa dëkk ne da nga ko bëgg doo fa taal fitna bu dee sa réew da nga ko bëgg doo xeex beneen bi nag mooy fitna bi gën a mag nag bii bu ndaw bi la fitna bi gën a mag te gën a garaaw mu ngi suñu kanam mooy mbiru góor jigéen yi képp koo xamante ni mu ngi dooleel góor jigéen ndax góor jigéen yàlla daf ci wax ci alquran wax ju leer ju clair fu ñu ko fekk nañ ko rey beneen bi fu mu nekk musiba barke du fa am ay musiba ay balaa rek moo fay wàcc te yàlla yàgg mbugalug yàlla dina ko wàcce ci seen kaw xam nga amul fitne bu gën a garaaw boo xam ni yaa ngi dund loo xam ni tout le temps mbugalug yàlla mën naa yàlla nag mbugalam kenn xamul na muy ñëwee mën naa tuur géej ci dëkk bi wala mu dëpp suuf sa wala mu fitnaal nit ñi wala mu wàcce leen ay balaa ay feebar gis nga coronavirus yi yëpp ay balaa la ay fitna la yoo xam ni ñun ñoo koy sooke pour ñu mën a musal lool ci suñu bopp nag ni ñu góorgóorlu ñun ñëpp ñu àndandoo xeex ko ba lii du fi am doole ba ñu criminaliser ko ba kenn dootu ko dooleel fii ci réew mi te it ñu góorgóorlu ba képp koo xamante ni ñi ngi def ci yow pression nga di leen jéem a dooleel wala nga di jéem a def loo xamante ni day yokk seenu pouvoir fii ci réew mi ñu bañ koo dimbali bu dee kuy wut réew la buñ ko jox bu dee ku wut gox la buñ ko jox ndax buñ ko joxee bu ëllëgee ñoom ñooy toog fii ci réew mi te lépp lu ñu bëgg fii moom la mooy am segam li ñu bëgg amaguñ ko ñu ngi dem bay sàkku ay safinatul amaan pour ñu tas ko ay organisation yoo xam ne ñu ngi ci Touba yi nekk ci yeneen dëkk yi nga xamante ne mooy xurum yu seq diine ji ci réew mi ñu ngi proposer état di def ay pression pour ñu tas organisation yooyu ndax position bi ñuy am ci mbirum borom ñaari tur yi te ñoom li ñu bëgg amaguñ ko segam yegg nañu fii kon xawma bu ñu demee ba li ñuy bëgg ñoom ñu am ko xawma kon fu réew mi jëm loolu nag li koy dindi mooy sanctionné rek sanction te loolu ñun ñëpp ay responsable lañ bu fekkee ne bañ nañu fitna wàcc suñu kaw mooy fitna bu jógee ci yàlla nga xam ne ay balaa lay doon ak i nattu nañu góorgóorlu ba loola bu mu fi am ndax bu amee rek mën naa faagagal ñëpp ndax yàlla meram xajul ci mboolem aalam yëpp boo boolee malaaka yi jinne yi waxuma la ak nag aw dëkk waxuma la ak réew loolu képp kuy jullit am nga ci responsabilité bu mat sëkk képp kuy dooleel góor jigéen buñ ko jàppale ku leen yoral seen i kàddu wala mu di leen dimbali wala muy jéem a jàllale seen i loi buñ ko jàppee buñ ko dooleel buñ ko soutenir ci benn côté ndax loolu ëllëg responsabilité boobu dañ koy gàddu te bu ëllëgee ci kanamu yàlla dinañu laaj ba jamono jooju ba mu jotee yow diw ban taxawaay nga amoon ci mbirum góor jigéen yooyu foofu ca Sénégal loolu ñu bàyyi ci xel bu baax yàlla ñu yàlla dimbali te sàmm ci réew mi def fi jàmm jëlee fi lépp loo xam ne luy yàq valeur luy yàq diine ji la luy yàq réew mi la bi jaahi sayyidina Muhammad qul qawli hada wa astaghfirullah azima li wa lakum wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh